auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. kon suñu buntu tey mooy jàngale mooy bis penc, bis bu mujj ba niñ koy gëmee. moo tax sëriñ bi ni faslun fil yawmil aaxir kafaanallahu taala ahwalahu. buntu bi dafa jëm ci bis bu mujj ba, yàlla nañu yàlla fegal ay tiitaangeem. munu imaanukum bil yawmi tasdiqum bihi wa billazi xad ixtawa fantabihi kan nashri wal xashri wa kal mizaani wal xawdi wal jannati wal niiraani. bis bu mujj ba ni ngeen koy gëmee mooy da ngeen di dëggal ni lu am la, lépp lu làmboo ca bis ba lu am la, niki pangama mooy bu suñ boroom dekkelee jaam ñi ci seeni bàmmeel ñu taxaw. xasru dajaloo ga mooy bu leen malaaka yi wommate ñu jëm ca taxawaay ba. balance yi mooy yi peese jëf yi. déegug yonent bi mooy de xam nga àjjana ak sawara yooyu yëpp danga koy gëm. wa ka siraati wal muruuri wal xisaab wa ka shafaati nabii wal iqaab. dangay gëm jéggi siraat jëm ni jaam ñi danañ ko romb, danañ leen régler, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ràmm, mbugal dana fa am, yooyu yëpp danga koy gëm. yuxaasabul mar'u ala al qitmiiri ma al fatili wa ala al naqiiri. dinañ xisaab nit ki ay jëfam doonte dafa day ni xitmiir mooy doomu tàndarma. fatil mooy weex yenn ca biir, mooy loolu noonu mel ni lu xaw a woyof noonu. naqiir mooy gum gu sew ga ne ca biir. nit ki bu jëfee lu doy noonu, muy lu baax muy lu bon, danañ ko régler. wal farqu bayna lugati naqiiri wa lugati fatili wal xitmiiri naqiiruha zahratu nawaati wal fatili fi batniha yakunu mayizan ya nabil. wal xishratu baydaau fi tafsiri hiya allati yad'una bil xitmiiri. moom la sëriñ bi di firi nii. naqiir mooy bitib tàndarma bi, mooy bopp tàndarma loolu doon ne ca bopp ba. fatil mooy lay ne ca biir comme niñ ko waxee woon sàng. góom gu weex ga nag moom lañuy wooye xitmiir. kon loolu nit ki bu jëfee lu doy noonu sax danañ ko xisaab. wa yaqa'u xisaasu bayna jamma wa bayna xarna li adlin samma. diggante yëkk wu ami bay jën mbëkk weneen yëkk wu amatul bay jën. yowmal xiyaam suñ boroom dana sampal kee amuloon bay jën ni ko fayul ñu doog leen a def ngelaw. kon ginnaaw suñ boroom bàyyi ma yooyu lay xisaab waxuma la ak nit, kon ku tooñoon nit rek ëllëg yowmal xiyaam danañ xisaab. shakartuhu ala firaqi al xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab. suñ Tuubaa nag ni maa ngi sant suñ boroom mi ma teqale xisaab ak def sama lépp di tiyaaba. mawtun su'aalun wa azaabul xabri yadxulu fil yawmil azimi fadri. laajte bàmmeel, dee ak laajtet bàmmeel ak mbugalum bàmmeel day dugg ci bis penc. ndax isil xiyaamatu xiyaamataani suxra mamaatu kulli ma insaani wa baadaha al kubra wa tilka nafxu fi suuri laa yaati mabii fasqu. ñaari bis penc moom mooy képp ku xas ba dee sa bis penc bu ndaw taxaw na. boo xasee ba dee rek sa bis penc bu ndaw taxaw na. léegi nag bu mag ba mooy bu ñu afee buftu booba ñëpp dekki. sëriñ bi nee na la ma jaayanteeg sama borom foofu noonu dara du fa fecceeku ca bis ba.